sëñ Abdoulaye bu ma ne la woon tey kan mooy Serigne Touba loo may tontu. jërëjëf Serigne Saliou Khoule xam naa bala ma lay tontu nga may ma jagleel nuyoo sama buntu ci Serigne Touba di Serigne Amsatou Mbacké mu Serigne Souhaïbou lu ma am moom la mooy sama buntu ci Cheikhul Khadim moom laa yaakaar adduna ak àllaaxira maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko wér sàmm ko nuyu sama soppe sama Serigne sëñ Abdou Samad Mbacké mu Serigne Souhaïbou day sunu sang te bëggunu lool ngir sëñ Touba. démb d'ailleurs moo doon màggalu sëñ Souhaïbou démb la woon. yóbbu na ma Màkka may na ma kër loolu nag ku la ko defal di sëb sëriñ looy doo war nga koo nuyu di beral nuyoo jëwrinu xalif général des mourides alaaji Ahmadou Mbacké yu fay ndax nun ñii toog ñépp ci njabootam la nu bokk di ko liggéeyal mu yaatal lool danoo wax ni fépp fu ñu leen woo ngir sëñ Touba wuy ji leen taxawunu jàppalenu moom it yóbbu na ma Màkka muy nit ku baax di ku sell bëgg loolu boroom kër gi xam ni ci njabootam la bokk waaye di beral nuyoo sëñ Moustapha Ndoye bu seti ko sant ko bu baax moom it ñi ma mën a lim bari na waaye loolu nuyoo la ubbi ko bala may dugg ci sa laaj boobu nga laaj lu am solo kan mooy Serigne Touba kooku képp ku jug bëgg koo tontu yaa gën a dëgër fit ci mbindeef yi ndax sëriñ bi moo waxal boppam moom ni ku jug ngir bëgg a xam maay kan man sëñ Touba noonu la waxee man araada an yaarifa nii ku jug ngir bëgg maa xam mu ne nga jaar ci téere yi nii xamee nitu yàlla ndax nitu yàlla dañ koy jàng naan la fii la feeñee fii la cosaanoo fii la askanam fii la ganee àdduna at sàngam la mu ni boo jaaree ci yooyu yëpp di ma ci nattale buñ doon wër ci ma gën a réere ci mbindee fi yow la yow yaa ma gën a réere ñu ne ko xanaa kon kenn du la xam mu ni li tax ma wax loolu mooy ñaar képp a ma xam te ki leen di ñetteel du mën a ñëwaat di leen ko wax ñaar ñi ma xam mu ni kenn ki mooy yàlla mi ma sàkk moom xam na may kan ki leen ñaareel mooy yarantu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ma doon liggéeyal xam na man maay kan ki leen di ñetteel du mën a ñëwaat di leen ko wax mooy murit boo xam ne egg na ci saadiq gëm ma wéetal ma ba dugg ci biir bàmmeel comme yàlla dogal na dunu yàlla dunu yanantu bi faatoo gu nu dugg ci bàmmeel kon dañuy jàngale Serigne Touba ci kaw liñ ci dégg te koy dégge ci lu wóor liñ ci jàng te koy jële ci téere yu leer ak li nu xam ci histoire ñu tënkal la Cheikhul Khadim waaye nekkul ku nuy xam bu nu ñëwee nag ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké bëgg a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké bokkut ak waxtaane xaadimu rasulillahi bu ci nekk dafa am bële fonction la mooy bi nga xamee liggéeyal na yanant bi grade booba loolu fonction la waaye bu ñu bëggee waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké indi ko ci basariyan nga xam ni mbindeef la yàlla sàkk ko mu ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Mbacké Bawol Mbacké googu di Mbacké Bawol ay maamam ñoo ko moom ba mu agsi ci moom maamam ju ñuy wax maam Maaram Mbacké moo moomoon Mbacké Bawol ku ñuy wax Amari Ngóone Ndeela ab buur la moo ko daggaloon dafa am mbokk daara mu ñuy wax Mouhamadou Lamine Sarr moom maam Maaram ñu nekkoon ñoom ñaar di jàngandoo ca Ndaraame Escale fasante kóllëre seen kóllëre googu dem ba keroog bi nga xamee ni Mouhamadou Lamine Sarr faat nañ ko te lépp di ay pexe yu nu jañse buur bi ba mu dal ci kawam ñu faat ko maam Maaram ñëw jóge Jolof di ko ziyaar si ay mbokkam ba mu ñëwee di jaale si mu gisanteeg buur bi ñuy wax Amari Ngóone Ndeela wax ak moom wax ju daw yaram wax ni ko ni ki ñu lay yóbbee nga boom ko dey nit ku baax la woon ku am xal alxuraan ku ragal yàlla ku jub boo ma teeloon a gis de doo def loolu Amari Ngóone Ndeela daal di regretté tuub ci li mu def ni ko su ma gisoon ko baaxee ni yow wax dëgg yàlla du ma juube ci moom waaye yow nag fonk naa la naw sa xalaat damaa bëgg nga toog ma daggal la fii nga dëkk ak man mu ne ko man jëm naa mag te tool laay dunde di bay lu ma lew ma koy dunde ak jàngale alquran jàngale xam-xam te jëm naa mag mënumaa toog fenn
te damay bëgg fu ma toog ma yor suuf su may bayee mu ne ko boo toogee ma daggal la foo bëgg bi ma ko daggalee mu ne ko du ma mën a toog mais dama fi yebal sama taaw muy sëñ Ahmadou Fëri Mata Mbàkke ngir moom mu toogal ma fi man ma dellu ca daara ja Ahmadou Fëri Mata mooy taawam moo ko fa toogal ginnaaw bi sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang toogal ko fa ba ginnaaw bi maam Balla Aysa mi di caatam toogal ko fa diiru fanweeri at muy 1835 ba 1865 ci la génn àdduna kookoo jur maam Mor Anta Sali mi nga xam ni ci jamonoom mooy xutbu bi moom la yàlla dénk mbir yi moo yoroon université bi gën a rëy ci xam-xam ñi mu génne mën nañoo yilif tey jii réewi arab yépp ci seen xam-xam ñi mu génne ci université bi nekkoon qaadi bi ko seexul xaddim di woy booba Sëriñ Tuubaa fukki at ak ñaar la am mu jàkkaarloog baayam boobu ni ko ayaa man ba al ahkaami yaa xaw sa dilliili ayaa xutbu yaa naamuusu yaa xarma zël jiili maa ngi lay woy yow mi nga xam ne yow sama baay yaay réservoir u xam-xam yépp université yépp bu dajee ci yow lay fekk baax atte yépp yàlla jox na la ko maa ngi lay woy yow mi nga xam ne ku nar a réer yaa koy gindi teg ko ci yoon ba mu jub yow mi nga xam ni sama baay jamono ji nga nekk yaay xutbu bi yaay pôle bi yaa jiite lépp waaye yow mi nga xam ni naamuus nga mooy koo xam ni Jibril dañ koy yebal mu lay déelu kenn xamul noonu la tagge baayam te booba Serigne Touba fukki at ak ñaar la am xasida gu gudd la kookoo meññi Cheikhul Khadim moo nekkoon qaadi bi daan atte ci jamonoom mu nga tëdd déqale wéejuru Cheikhul Khadim wu jigéen mooy ki ñépp xam sëñ Bay Jaxate nee na jaaraa ki dooma ma am ndam moo amit jërëjëf moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu kuy soxna jaaraale gën mboolem ku sol tuba yit Bamba ku gën fapp wax ji wér ga dem na dayo kookoo ko meññi soxna maam Mariyaama Buso di doomi sëriñ Mouhamadou Buso mook sëriñ Buso be mi jur alxaaji Mbàkke Buso mufti yoon yi ñoo bokk lépp ak seeni mbokk moo ko jur Mouhamadou Buso nga dem ci Matabara Buso Awa Mbay dem ci Xamaat dem ci Aliyun doo leen wàcc ba àgg ci Seyduna Xasan àgg ci Fatmata bintu Rasul mi nga xam ni Seyduna Aliyun zawjul Batoo la ko denc am ci Useynu ak Asan kookoy maami Cheikhul Khadim Sëriñ Tuubaa kon bokk ci sëtu yenant bi mu ganee àdduna kon foofu ma la wax mooy Mbàkke Bawol wax naa la historique bi li tax mu jot ci fa la feeñe ci atu 1852 wala 3 ndax mooy ama charan boo ko adadee kooku dafa am ci at lu ñuy wax miladiya at dafa am miladiya ak hijriya léegi su fekkee da nga koo adat nga xam ni ci hijriya day tolloog 1270 soo bëggee xam at mi fii da ngay jël 1270 diviser ko par 33 dina am nag méthode d'arrondissement boo ko diviser par 33 da nga am chiffre la nga am li mu teg ci virgule bu fekkee dafa romb 5 da nga ciy tollanti benn 1 su ko rombul nga bàyyi lim bi nga amoon boo amee lim nga wëlbati ko ci loolu boole koog 622 yanant bi mu gàddaaye woon nga wàññi ko ca soo paree la nga am date ba nga njëkkoon a am ci hijriya moom nga cay taf dina la indi at mii kon 1852 lay tollool wala 1853 ci la Serigne Touba feeñe Mbàkke Bawol fi tolloog yoonu saxaar gi fi raay bi toll fii train bi di jaar foofee la Cheikhul Khadim feeñe raw ñëpp feeñ fa amut moroom sëñ Ibrahima Diop almasari dani penku ba mu jeex amul ku mel ni Serigne Touba soow bi ba mu jeex amul ku mel ni Serigne Touba xool naa ko ci ndijoor ak càmmoñ amul ku mel ni Serigne Touba nit ñu ñuul ñi mësuñoo am ku mel ni Serigne Touba ñu weex ñi amuñu ku mel ni Serigne Touba menn réew dootul feeñal ku mel ni Serigne Touba daal cay teg ni soo demoon sax yow yàlla may la ay laaf nga mën a naaw nee na naawal juróom-ñaari asamaaw demal ba mulkook malakoot demal ba arsu taxtal arsi doo fa gis ku mel ni Serigne Touba ñu ne ko lu tax mu ni Serigne Touba yàllaa ko jagleel loo xam ni moo ngi yàlla képp la keneen bokku ca loolu jagle Serigne Touba la nee na law tirta bayna sama wal ardi mujtahidan fii nayli maa xussa tóola dëhri lam tajidi ñu ne ko lu tax mu ne laysal bixaalu tujaari fii rihaani sawa bi xal xuyóoli wala zul mawjika samadi nee na bu ñuy wut kursu nañuy rawanteloo ñëpp waaye nanu del Cheikhul Khadim bu ko kenn boole ci kursu ndax nee na ñoo gam-gam leeg Serigne Touba
ak loo leen naw buñ dajee sëriñ Tuubaa du ca dugg day yebal kenn ku mu defar kooka jiite ñooña nee na mbooloo moo teg ba gam-gamle koog Cheikhul Khadim moom du ca ñëw day yebal maam Cerno mu jiite leen wala mu yónni sëriñ Massamba mu jiite leen wala mu yebal Cheikh Rafal mu jiite leen wala mu yónni maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm mu jiite wala mu yebal Cheikh Massamba rakkam ja wala mu yebal sëñ Ndaam Abdourahman Lo wala mu yónni sëñ Mouhamadou Gaye Jamouy wala mu yebal Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi wala mu yónni Alhaaji Mbàkke Buso wala mu woo sëñ Mor Ndiaye Tàggaar wala mu woo Cheikh Issa Jenn borom jenn ak Lagan bari na moo tax sëriñ bi kon nekkul ci benn kuréel dafa jiitu ñëpp yàlla dogal mu ngi feeñ kon 1852 wala 3 bi mu feeñee dafa ëndaale mandarga ju wane ni moo jiitu te loolu sëriñub Maam Mor Anta Sali bi ko doon jàngal alquran moo ko dee moo ne ko yow Cheikh Maam Mor Anta Sali ma lay jàngal yàlla dogal na ci yow yaay jur sangu jamono nag yaa koy jur wane ni sëñ bee jiitu ñëpp te loolu wax ko wàññiwul dara du yàq dara ñëpp a ko nangu te loolu Alaaji Omar Fuutiyu Taal borom wilaaya gu rëy gi wax na ko bu yàgg ba jël téeréem dénkaane ni mooy nekk sang jamono sama ginnaaw lay ñëw loolu wax ko wàññiwul dara Maam Mor Anta Sali doon jàngee ci ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Sall mu koy jàngal mook ay mbokkam ku mel ni Sëriñ Mandumbe Mar Sill ba ñuy jàng waxoon na Maam Mor Anta Sali daara jépp danoo ñëw wut si xam-xam waaye li nu bëgg dey dinaa ko def ci ñëpp waaye cër bi yàlla jox na la ko yàlla xamal na ma ni yaay jur sangu jamono ginnaaw yanantu yàlla Muhammad moo gën ci mbooloom islam ginnaaw yanantu bi moo jiitu ci mbooleem islam kooku yaa koy jur sa doom lay doon léegi leen rek nga ma mën a bégale man mi la doon jàngal doom jooju tudde ma ko ngir fu mbaaxam gi àgg fu cëram bi àgg ci suuf yi juróom-yaar sama tur àgg fa mu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Sall mooy turu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moom la ko tuddee tafsir Mandumbe Mar Sill mam fa doon jàngaloon moo jullee Maam Mor Anta Sali bi mu wàccee liggéey 1882 ci guddik talaata ñu rob ko ca déqale kon kooku moo joxoñoon Maam Mor Anta Sali ni ko bis boo amee doom jooju lii wane firnde bi ni moo jiitu àdduna fi tolloog naqatalam fii tubaab di ko wax frontonel fii dina indi ñaari kawaru bijaaw da koy ganewaale àdduna ñaari kawar yooyu di nga ko ci seetlu kooku la yàlla jox mbiru jaam ñépp ci loxoom la nekk te sëñ Tuubaa bindal na ko boppam zimaamu wara asri la dallahi fii yaddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi nosuru yépp yàlla teg na ko sama loxo kee ko njëkk a wax mu ni kooku mooy nekk sang jamono su boobaa tuddee ma ko moom lañ tuddee Sëriñ Tuubaa baayam dalal ko jox ko ku ñuy wax tafsir Mbàkke Ndumbe nijaayu maam Jaara Buso la di maam ci Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal ba mu àgg wala taj ji dan na mu door a wuy ji yàlla ñu door koo jox nijaayam Sëriñ Mbusoobe door koo jox sëñ Sàmba Tukulóor Ka Sëñ Tuubaa jaar na ci ñii ci wàllum njàng ginnaaw bi jaar na ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadul Yaddaali ca fu ñuy wax Njaañ moo ko jàngal xam-xamu mantiq fa la ko jànge waaye sëriñ bi li mu am du lu ñuy jàng ci téere ndax dafa wax ni doon naa yanantu bi ci xam-xam bi ko yàlla jagleel te kenn amu ko li ma am nekkul ci téere xafistu maa siinat ani dafaatiri fala takkoon an xidmati bi faatiri wattu naa man Sëñ Tuubaa xeetu xam-xam yoo xam ne nekkul ci benn dictionnaire nekkul ci benn kàggu ndax yàllaay sama professeur allamani llahu al alim mimma yashaau min ulum wa zabba xitli bi kuloo munsarifan bi safadi yàlla mi aji xam ji te lépp dara ump ko yàllaa ma doon jàngal man Sëriñ Tuubaa moo tax am na ñu wax sax ni jàng na ci maam Xaadi déedéet jàngul ci moom da daan def ay bayit di ko bind ci aroot su àggalee bayit yooyu dem wan ko maam Xaadi di ko wax xoolal ma ndax li ma bind wér na rafet na maam Xaadi di xool mbindum sëñ bi ba mu yàgg mu ni ko Cheikh Ahmad Bamba nangu nañ ni démb sunu doom nga woon tey yaay bàyyu ñëpp démb sunu taalibe nga woon ndax daan nañ la jàngal di la jubbantil waaye tey yaay sëriñ ñëpp yaa nu raw ne ko del indi may mokkal waaye nekkuma koy xool say woy loo indi dinaa ko mokkal te maam Xaadi amul moroom ci ñi xam jàngam ak réyam xam-xam te bind na ci loxoom moom maam Xaadi nee na Sëriñ Tuubaa li mu wuuteeg ñëpp mooy dafa génn ci nit ñi nit ñee ne ci àdduna di mu ni sëñ bi dafa génn nit ñi dem wéet ak yàlla borom ñaar képp jaxasoo ba jeex ci yàlla mujj nekk sangu nit ñëpp man maam Xaadi maa ko bind dañu min nii
lu ma wax nag ba may teg sama loxo dinaa la wax dañ ko wax ndax looloy xam-xam dañu min nii li ahmada bamba taariki naasi gayril ilaahi fa am saa sayida naasi ndax réew mu jafee waxe la kon lu ñuy wax dañ lay wax dama ko waxe maam xaadi nee na maa ngi bind jëme ci Serigne Touba mi nga xam ni dafa génn ci nit ñëpp dem ci yàlla mi moom nit ñëpp wéetal ko jaxasoog moom ba yàlla ne ko def naa la sangu nit ñëpp ku bëgg ko bañ yaay sangam loolu maam xaadee ko seere kon jaar na ci moom ci wàllu woyante am na bayit yu ñu defoon ñoom ñaar sax muy xas yi nekk ñu def xaafiya bi wolof ñoom ñaar maam xaadee Serigne Touba mooy ba muy wax ak Serigne Touba naan ko li mën bëxëm baada say bi ibratun wa bama araakaha kilmata suxda bama te bama maam xaadee wax loolu Touba ko yaa ibratan sabaha xawlii bama wa bama alan këfëfti bi xawlii an na nii meruma waaw lu xasida la goo xam ne bindanti nañ kon jaar na ci moom daa koy yóbbul ay bayit mu koy xoolal ginnaaw bi nag sëriñ bi féetewoo nekk ci baayam Maam Mor Anta Sali téere yi mu njëkk a taalif yépp day wax xaalab nu cheikhi doomu sëriñam mooy wax noonu lay présenté boppam kon ku mu jàppe sëriñam wéy juram Xaadi Mamar Anta Sali moo ko jox wirdu xaadiriya mu ni ko dann déggal ko lool teela nag ubbiku moom sëñ Tuubaa jaaxal jamonoom raw ñëpp téere yi muy wax dafa raw jamonoom xamuñu ko raw ñëpp ci funooni xam-xam yëpp mu koy jàngale ne ci biir daara baayam te taxawalagul tarixa di taalif ay téere xam-xam yu baayam doyloo di ko jàngale dama laa wax léegi baayam a rawoon baayam di raw nekk na ci daara ji sëñ Tuubaa ne fi te boobu sëriñ bi taxawalagul yoonu wii di yoonu muridiya muy taalif ay téere xam-xam ci fànn yu gën a jafe baayam doyloo xam-xam bi di ko jël di ko jàngal njaboot gi jàng si ci moom xam-xam bokk na ci téere bu ñuy wax naylul aqfaal téere boobu sëriñ Tuubaa da ko fathul aqfaal bokk fathul aqfaal téere boobu sëriñ Tuubaa da koo jëlaat liggéey ko ci beneen anam togg ci ñaari xasaayit yu yéeme benn bi mooy mu layinu sudóor benn bi mooy mu nawwiru sudóor kooku ci nekkug wéejuram la ko sëñ Tuubaa taalif bokk na yi mu taalif ci nekkug wéejuram ci àdduna téere bu ñuy wax al jawharu nafis nga xam ne ñi jàng al axdari nga xam ne doy na sëkk làq njariñ la ko mag ñi woowe loo soxla ci sa diine mu jàngal la ko waaye boroom laxdari Abdourahman al axdari da ko woy ci ustaas ak may dégg ci lu ñuy wax nasru ci aroot dafa am lu ñuy wax nasru am lu ñuy wax nazmu boo ko jàngul ma wax la ko ci français am lu ñuy wax prose am lu ñuy wax versification léegi nag ñaari xam-xam yooyu bokkul nasru mooy lu nu woy bàyyi ko ci benn lumb te kenn teqantew ko daaneel yi di nuroo amul ay jenaas amul ay jeexit yu rafet li ñuy wax rime ñi jàng tubaab xam nañu rime pauvre rime embrassé rime suivi rime plate rime riche rime masculine yooyu yëpp boo xamee sonné ngay bind wala ordre ngay bind wala alexandrin 12 syllabes wala octosyllabe wala 9-20 yaa xam la ngay bind am na xeeti xam-xam yooyu ci arab ci aroot lañ koy jànge léegi ci aroot mu am lu ñuy wax nasru kooku mooy lu nu bind te kenn togg ko ngir daaneel yi nuroo day naqaree mokkal waaye lu nu bind ci nasbu day neex a mokkal sëñ bi jël al axdar yi toggaat ko wooy ko tuddee ko al jawharu nafis muy wurus wu sell wu ñu togg ci biir bijouterie bi ba mu génn di nes-nesi mën a jariñ ñëpp ci lislaam sëñ bi def ko ci nasmu moom wooy ko ci ay woy boobu téere moo gën a yaatu al axdar yi ndax sëñ bi da koo sara bare woyaale ko ci nasmu loolu sëñ Tuubaa def na ko te boobu bàyyam a ngi fi mu jël téere bi di ko jàngal rakki sëñ Tuubaa ko mel ni sëñ Afiya imaam ak sëñ Seex Coro rakkam ci la leen jàngale ba tey sëriñ Tuubaa fekk téere bu ñu daan wax umul baraa'in muy téere boo xam ni mag ñi ci lañ daan jànge tawxiid mooy xam-xam bi tax nga wéetal yàlla ber ko ni mu doon boobu xam-xam umul baraa'in lañ ci gënoon a xam umul baraa'in boobu sëñ bi da koo jëlaat togg ko tudde ko mawaahibul quddus ci nekk wéejuram ñu ko fay jàngale nit ñi laxase fu nekk kàngam yi laxase fu nekk di jóge ci réew yi di ñëw ci daaray Maam Mor Anta Sali mu leen di jàngal ndax xam ngeen ni Maam Mor Anta Sali bi yàlla dogalee ci atu 1863 mu tolloog weeru décembre 1863 Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob dafa xeex bataay bu ñuy wax bataayu ngol-ngol mu xeex kook tubaab yi
am ci ñoom ndam tubaab yi dencal ko mer xeexaat ak moom janvier 1864 lu ma wax nañ ko vérifier après 1864 janvier bataille bu ñuy wax la bataille de Loro Lat Joor perdre ko jóge fa nag dem ca Buur Siin def fa ab diir door a ñëw ca Ñooro fekk fa Tafsir Maba Jaxu Ba Tafsir Maba Jaxu Ba ni ko dama lay fat waaye faaw nga tuub gu sell gis naa bis sax ku may wax naan ma Lat Joor jullit la gënuma koo xam Lat Joor sama maam la man sama deretam laa yor nii direct laa ci xam naa ni jullit la waaye nag dafa bokkoon ci ceddo loolu dara la wàññiwul wax ko ceddo boo ko nekkee doo dunde toujours lu la lew ceddo boo ci nekkee man ngaa tooñ moo tax bi mu ñëwee ci Tafsir Maba Jaxu mu ni ko tuubal tuub gu sell ma door laa nangul fat la Lat Joor tuub gu sell mu fat ko mu ne fa ba Tafsir Maba Jaxu Ba war a woote xeex bi ñuy wax la bataille de Pathé Badiane nañ ko vérifier mu ngi am 30 novembre 1865 am na tableau panneau booy dem Porokhane da nga ko romb ca lañ ko xeex bi nga xamee ni Lat Joor jàppale na Tafsir Maba Jaxu Ba ñu tàmbalee woo nag kilifa diine yi ñépp di wuy ji ngir jàppale ji seen mbokkum diine ci la mag ñi demoon ku mel ni sëñ Seydou Mbàkke mi jur sëñ Mandumbe Xabbaan ku ne xam na ni xabroom mu nga ca Poroxaan ren fa ma daloon di fa waxtaan 0 mètre la ci xabroom di fa ñaan mu nga Poroxaan mag ñi ñoom sëñ Abdou Kumba Aan Ñang mi jur ñoom Alaaji Afe Ñang mag ñépp di dem di wuy ji sëñ Mbusoobe Maam Mor Anta Sali mi jur sëñ Tuubaa demaale nag bi muy dem Xuru Mbàkke la jóge boole njaboot gépp yóbbuwaale leen bañ fa demee xam ngeen ni Maam Jaara Buso fa la des ci Poroxaan mu ngi fa tëdd ci atu 1866 ren la am 154 ans wala Maam Jaara tëdd ñu ngi koy màggalal jamono boobu nag ci la Maam Mor Anta Sali fasantee kóllëre Lat Joor Ngoone Latir Jóob Lat Joor tam gis xam-xam bi ci moom ak sàmm gi mu ne ko su ma delloo ba taxawal sama état dinaa la soxla nga nekk qaadi di ma àtteel nekk sama jurisconsulte nekk sama kali ndax baat bi arab la qaadi mooy koo xam ne dafay àtte waaye français moom la ñuy wax un kadi am ñu koy bind ci beneen dictionnaire un kali yépp baax na bu dee kali ngay bind su la neexee KALI nga koy binde bu dee kadi ngay bind C ngay def bu dee ba tey qaadi mooy jurisconsulte koy àtte loolu la def Lat Joor ànd ak moom ñëw bi mu ñëwee moom Maam Mor Anta Sali mu sanc fu ñuy wax kër Amadou Yàlla Lat Joor nekk ci wetam sanc Paataar di ko àtteel am na njabootam gu fa feeñe ko mel ni sëñ Balla Coro Mbàkke radiyallahu anhu fa la feeñe ba ci caat mi sëriñ Masamba Mbàkke mi ñu doon màggalal bërki Démboo Njaay xam ngeen ni sëriñ Masamba ci la feeñe Paataar sëñ Musaa Ka wax na ni ca mooma at la Seex Masamba caat ma juddoo Paataar Bamba ko tuddi laaj ma foofa la feeñe bis boobu bokk na ci bis yi nga xam ni sëriñ Tuubaa ak Maam Cerno tiim nañu ko ndax ndox amul woon bi ñu amee ndox dañ ko fay seen tiim kooku bi ñuy tuddi sëñ Masamba kon Lat Joor lii moo ko boole ak Maam Mor Anta Sali mu koy atteel nag waaye atte boobu tam bi mu koy atteel da koo wax du nu mën a jaxasoo ci benn dëkk ndax mënumaa dund ak buur ñu rax sama liggéey leneen mën naa laa atteel lépp loo soxla ci islam waaye dama lay dànd moo waral mu sancal ko Paataar bi mu ñëwee sanc déqale sancal ko fu ñuy wax Mbàkke Kajoor Mbàkke Kajoor 1879 jëm 80 lañ ko sancal waaye ñaari at la fa def wàcc liggéey ndax 1882 ci la Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey guddik talaata wax naa ko léegi ñu denc ko déqale sëtam bu tedd bii di sëñ Fàllu mu sëñ Murtada mu sëriñ Tuubaa mu ngi koy màggal gu rëy at mu jot dina ma ci woo ma waxtaanal ko ci sëñ Maam Mor Anta Sali ñu ngi ko fay màggale keroog bi mu wàccee liggéey ñu war koo jullee Tafsir Mandumbe Maar Sill mi ma la wax léegi kóllëreem la moo dikk taxawu ko jullee ko ndax dañoo fasante woon kóllëre ñoom ñaar ku ci sa moroom njëkk a wàcc liggéey moo tax moo ñëw jullee si Maam Mor Anta Sali ci teewaayu mbooloo mu bari Sëriñ Tuubaa ca la bokk di nga ma laaj nag lu tax booba Sëriñ Tuubaa magamang fi di Maam Mor Jaara waaye Maam Mor Jaara dañ ko sédde woon ni yaayam sëñ Bousso bi te bu Maam Mor Jaara nekkul ci jataay bi Sëriñ Tuubaa ci mag moo tax bi nga xamee ni jullee nañu seen wéyjur yi ba àggal Tafsir Mandumbe Maar Sill dañu ana Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mu ne ko maa ngi nii mu ne ko jegesil ñu dénk la ca déqale sëriñ bi ni ko maa ngi jéggalu man kat teggin daf maa mayul
sama kóllëre yu weejur ak kilifa may jéggi ci seen biir dafa doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daawul jéggi mbooloo fu mbooloo yem fa lay toog sëñ bi ni ko du ma jéggi bu dee yaa ngi wax ma lay dégg te su ma tontoo di nga ma dégg doy na ndax maa ngi lay dégg mu ne ko denc nañu sa baay ba noppi léegi dama laa bëgg a jox benn conseil bu la jariñ damaa bëgg buñ fi jógee ñu ànd dem ci Lat Joor mi defoon sa baay xaadee muy jurisconsultam mu daal lay fal teg la ci wetam nga koy atteel mbàkke kat loolu ñëpp dinañ la ci ñee mën na laa may ay kër mën na laa may ay tool mën na laa may ay jur mën na laa may alal te loolu gànjaru adduna la judul jeex loolu laa la conseillé bu na àndee na nga ko jaale maa la koy dénk sëñ Tuubaa tontu boo xam ni war nañ koo jàngale ci université Oxford war nañ koo jàngale ci université Harvard war nañ koo jàngale fépp ba Sorbonne ngir xale yi xam ni nit day am gëm-gëm am ambition am dignité ndax tey jii ñun ñii toog kuñ ci woowoon ni la wuy jil président de la république mais dina la may 4x4 boo xam ni fooy dem moo la jox gasoil essence dina la jox passeport diplomatique réew moo bëgg a wàcc jox la salaire 5 millions man naam booy daw da ngay fëx doo eggale émission bi waaye Cheikhul Khadim dafa bañ adduna ak la mu làmbool wan ko ginnaaw yàlla rek la bëgg benn naar ak ko wax sénégalais waxu ko ndax loo wax ñu ne diw waaye naar ak ko wax mauritanien moo ni sëñ Tuubaa tafaraqatil amwaalu min ka sazar mazar banaanu ko laa tubqi wa kafu ka laa tazar ene ko yow sëñ Tuubaa rek laa gis ci koo xam ni bañ nga xaalis bay jël xaalis di ko buub di sànni di joxe doo ko jëfandikoo ñépp bëgg xaalis ku dul sëñ Tuubaa waaye biñ ko proposé loolu ci jataay bi li mu tontoo jara jàngale tontu bu teggi ne mu ne ko maa ngi lay sant yow sama kóllëre baay yàlla na yàlla fay la aw yiiw te fegal la lor ci ni nga taxawu matal kóllëre ci sama baay bi nekkoon sa kóllëre daara maa ngi lay sant ci yitte ju rafet ji nga am ngir yéene ma àdduna ak li ci biiram waaye da nga koo yéene ku ko gestuwul ni ko man séqi sama jéego tànk bii di dox jëm ci ay palais royaux wala ma jëm ci ay këri buur ay château ngir lu ñu ma jox lu may jariñoo ci àdduna moo ngi weddi yàlla laa yemale te yàlla duma ko weddi mu kon mënuma loolu ni ko man Cheikhul Khadim su ma amee benn aajo boo bëgg mu faju yàlla laa koy ñaan mu fajal ma ko su ma amee lu ma ragal bëgg ñu dàqal ma ko du ma ko ñaan jaam yàlla laa koy ñaan mi borom aras ni ko nan laay jële sama mbir di ko lóngale ak mbiri buur yi nga xam ni seen kër mooy jardin Satan saytaane fa lay def rawam dërëm fa lay doxantoo foofu nu may jaxasoo ak ñoom nan laay demee ci kër ñoo xam ni dañoo lottu ci seen bopp réere seen nguur pala moo yàgg ñu faatu seen nguur fay nan laa leen di wékkee sama mbir tama jàngoon ni innal muluka iza daxaloo xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azila wa kazalika yaf'alun ci suratul namli nu may defee loolu nan laay jaxasoo ak ñoo xam ni ci seen biir kër yi dañuy jël àq di ko jëfandikoo bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko mérité rus naa loolu man Serigne Touba ñaar képp laa soxla xam-xam ak diine lu dul xam-xam ak diine gërëmoo ko mbooloo mi nag def la ñu defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Serigne Touba ko doon xam ngeen ni ñaare képp koo xam ni xëy nga bañ li nit ñëpp bëgg dof ngay njëkk a tudd dof loolu ñëpp a ko jàng xam képp ku xëy jaar ci yoon woo xam ni miinuñu ko ciy jaar am ambition lañ lay njëkk a tudde mooy diw dafa dof léegi ndax yenant bi wax nañ ko ba yàlla kaasal ko wa ma saahibukum bi majnun nee na seen waa ji ngeen di wax dof du dof de maa ko yónni waaye dégg na dof ndax yónnee nañ ci Abu Taalib ni ko waxal ak sa doom ji bu dee dafa dof ñu faj ko bu dee daa bëgg nguur ñu fal ko bu bëggee xaalis ñu teral ko te mu bàyyi li muy woote yenant bi ni du ma ko bàyyi mukk teg ma jant beeg weer wi seen tàngoor ak seen diisaay moo gën a yomb ci man bañ a yëkkatil yàlla li ma wax ma yëkkati ko dinaa ko yëkkati ba àdduna bépp jot ci waaye tey am na ndam ndax Léon Tolstoï nee na la religion de Mohammed de par son accord avec la raison et la sagesse s'étendra à l'avenir sur tout le monde entier te Russie la dëkk c'est un philosophe sëñ Touba loolu la doon keroog bi mu taxawee dañoo séddali ko ñaari pàcc ñenn ñi ni sëñ bi nekkee dafa am problème mu xel ndax lii ko dëgmal mu wan ko ginnaaw ku am problème mu xel moo koy bañ wax lii nag moom ñu faj ko ñenn ñi ni déedéet daf noo gën a ragal yàlla ndax lii mu wan ginnaaw ku mu dëgmaloon da nga koy njëkkante ji moom yàlla da koo doy kii daal amul moroom mu def ca ñaari xasaayit
benn ba mooy xaaloo safihun li sarfi anhumu basari ñeeñ ma damaa manqué xaaloo safi safa dafa dof sufahaaw yi dafa dof li tax ndax man xooluma fi ñuy xool beneen ba mooy xaaloo li yarkan li abwaabi salatini tahus jawaïsa tourni kulle maaxiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yugniini wa yunjiini ana ufawidu axwaali liban ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yaqusuni hubbul xutaami ila jiwaari man dóoruhum rawdu sayatini in kuntu za xasanin aw kuntu za watari daawtu zal ayni qabla rai wa siini waaye la garaaw mooy nee na yow yaa man yaluumu mu ne wadda azali yow mi nga xam ne yaa may jéem a yedd nee na bàyyil sa yeddaange yi jarute bëril is lastu min faqdi tii dunia kooku nag jàngkat yi bari dañ koy yàq is lastu min faqdi tii day joxoñ mbir haza tilka tii dunia bi maazoni ñàkk gu ma ñàkk adduna bii du ma def mu ko gàcce kon jarul nga may yedd bëgguma li ngeen bëgg waaye mu dem bay tëj nag mu ni su fekkee dama am sikk ndax képp ko bañ dara ci principe dañ lay wutal sikk su fekkee dama am sikk nangu naa waaye sikk la boo xam ni bis penc bu ko yàlla wootee ba ñëpp taxaw xeet yi sama sikk du ma gàcceel dinaa dimbali képp ko ma fa yaakaar keroog la sëñ Tuubaa wax loolu keroog la nag adduna bépp xam ni dëgg doomi maam Mor Anta Sali jeeg maam Jaara Buso amul moroom ñu tàmbali di ko wax ci moom fekk ko nag booba taxawalagul dara ci jàng ak jàngale la nekkoon yàlla dogal ci daara maam Mor Anta Sali mag ñi laxas di ko fa fekk sëriñ Adama Gueye mbaabu la xëyee fa la dëkk magee na sëriñ Touba juróom-ñetti at 1844 la feeñ moo ko Alaaji Abdoulaye Ñasa maase waaye bu mu ñëwee la xam-xam bay rëy ak jaamu yàlla jala muy yaatu naka la gis sëñ Touba sukk ni ko jox naa la sama bopp daal di nangu keroog bi sëñ bi wootee la ni ko yaaraw ñëpp nangu naa ki ñuy wax Ibrahima Sarr Njaañ Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Touba gërëme na ko nu nekk magee na sëñ bi ñaari at mu sukk ni ko nangu naa joxe boppam sëriñ Massamba Diop Sam magee na sëriñ Touba benn at keroog la sukk ni ko joxe naa sama bopp sëriñ Ndaam Abdourahman Lo sëriñ bi juróom benn weer la ko mage mu sukk ni ko joxe naa sama bopp sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy sukk ni joxe naa sama bopp sëriñ Mandumbe Xaban di mbokk ne jaay naa lépp jënd naa ko taalibe sëñ Mbàkke Buso di mufti di doomi ni jaay di doomi bàjjan jaxasoog moom ni jaay naa sama lépp jox la ko sëriñ bi nag nekk ci boobu volet ñuy jébbalu ci Mbàkke Kajoor keroog bi nga xamee ni ci atu 1883 yëkkati na loxoom wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafwante naag man wax ak man tuñ ak tuñ nee na naa yar sama njaboot ci ñu am yitte ci yàlla bu ñu yemante ci njàngum kese keroog la sëñ Tuubaa taxawal yoonu murit mën naa taxaw foofu ba neexee ñu demaat après